yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf fi Macky Sall joxoñ Abdoulaye Daouda Diallo fa lay xool Sud Quotidien nañu njiital conseil économique social et environnemental yi di Abdoulaye Daouda Diallo la mu naroon mu di samp am dëndëm doon candidat ci présidentielle 2024 yi teg na ko ci suuf mi ngi ko xamle keroog samedi ci déclaration bu mu doon def journal bi di Sud Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne ADD tekki nay jàjjam Vox Populi nañu li tax mu doxale lu ni mel nee na bëggul benn waroo mbàkk réeroo di am diggam ak président Macky Sall candidat bi président tànn jiital ko moom lay jàppale ndax it bëggul di def dara loo xam ne dafay may sens ñi nga xam ne seeni pexe du dara lu dul bëgg fi indi kaw Abdoulaye Daouda Diallo li mu def journal Walf Quotidien ak l'info am nañ luñ ci gis liñ ci gis moo di Abdoulaye Daouda Diallo wax na keroog ba sottal ci déclaration ba amul benn yoon bu mu tuddee turu Amadou Ba moom tudd na ko ci Vox Populi jëral xët mu njëkko yéenekaay bi sant na ko gërëm ko ci décision bi mu jël ba xamal ko ne ko def nga lu rafet danañu àndandoo xeex ànd gagné ànd liggéey ngir wéyal yéeney président Macky Sall journal bi gis ne Abdoulaye Daouda Diallo dafa yeewi askan wi rawatina waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar ndax bi mu ne du doonati candidat daanaka ñëpp a noyuwaat lise ko nañu Macky Sall moo fa jaar li tax ba Abdoulaye Daouda Diallo teg lépp ci suuf ci moom la objectif bi nag mooy sàmm li fi Macky Sall def boole ceeg mottali yéenam ci Sénégal enquête dina kay nañu waa Benno Bokk Yaakaar lijjanti nañu li leen naroon a yàqal ginnaaw bi Abdoulaye Daouda Diallo tegee ci suuf ab candidaturam moom président conseil économique social ak environnemental bi di Abdoulaye Daouda Diallo di ñu wax ci xët mu njëkk enquête dina kay ne ak division maanaam féewaloo mooy noon bi yées ci ab parti politique journal Bës Bi Le Jour di ñoo xamal ne Abdoulaye Daouda Diallo wuy ji na ci wote Macky Sall bi jëm ci jàppale candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba keneen a ngi ku fas yéene teg loxoom ci candidat bu Benno bi journal L'Info nee nañu mooy Maguette Sène maire bu Malicounda ubbil yéenekaay bi responsable yu mouvance présidentielle yu commune bu Malicounda ñoo doon def démb ab assemblée générale ci njiital Maguette Sène yéenekaay bi nañu fa la ñu gën a birale ànd gi ñu ànd ci Amadou Ba mi Macky Sall tànn def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar jël nañu fay engagement taxaw ci wetam jàppale ko xeexal ko ngir ngoonu 25 février 2024 moom Amadou Ba mu dégg son excellence monsieur le président point actu ne ñu ñaari ngi ñoo xam ne ba léegi kenn déggu leen ci coow li muy ministre Mame Mbaye Niang di ministre Moustapha Diop seen cell geeg seen noppi geeg seen patt gi ci mbir mi yéenekaay bi nee nañu jaaxal nañu bari Moussa Sow mi jiite ko gère dañoo xamal ci biir journal bi ne ni Abdoulaye Daouda Diallo doxalee dafa war a doon exemple ci ñëpp ndax intérêt réew mi la jiital li mu def mu ne dafa gën a dëggal loyauté gi mu nekk ak président Macky Sall Moussa Sow ne ñoo ngi tàll loxo suñu grand frère yi di leen ñaan muy Aly Ngouille Ndiaye di Mahammed Boun Abdallah Dionne di Mame Boye Diao ñu ñëw ànd ak Amadou Ba Mame Boye Diao gisee na ak président Macky Sall l'observateur moo joxe xibaar bi ci xët mu njëkk keroog samedi la woon maire bu Kolda bi moo demoon maire moos kër président Mahammed Boun Abdallah Dionne Bës Bi Le Jour nee nañu moom it demoon na seeti xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir te ci lu yàggul dara Bës Bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne Mahammed Boun Abdallah Dionne dina annoncé candidaturam candidat beneen pour déclarer wu ci wote présidentiel yi ñu jëm di Ndonga Ndiaye mi ngi ci la Sénégal moom Ndiol Bawol di Ndonga Ndiaye borom mouvement partenariat pour la paix et la prospérité yéenekaay bi nee nañu ca fief politique am di ca Grand Médine fa la def keroog meeting bu rëy ak mobilisation bu mag tàllal na fay loxom jeunesse bi ak famille nee nañu ci ñoom la fas yéene wékku ngir am ndam ci présidentielle yi 2024 yi présidentielle yi 2024 yooyee Abdourahmane Diouf nee na pare na mi ngi ko waxee ci xët mu njëkk Rewmi Quotidien plan bi Ousmane Sonko nas ci wàllu parrainage Source A mi ngi ñu koy noccil li mu nar moom Ousmane Sonko moo di ci ñaar fukki député ak juróom ya ñu am ci assemblée nationale fukk yaak ñett ya parrainé Bassirou Diomaye Faye Soleil national xëy na parrainé xët mu njëkk Ismaïla Madior Fall ministre de la justice bi moo fa xëy séq waxtaan wu yaatu ak journaliste yu Soleil national yi ca waxtaanu moom Ismaïla Madior Fall ministre de la justice garde des sceaux waxtaan na fa ci ponk yu bari mu di ci carte judiciaire bu Sénégal bi di ci conseil supérieur de la magistrature mbiri Karim Wade Khalifa Sall mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr wax na it xalaatam ci kii di Amadou Ba ñu bàyyi ko fa dellu ci l'observateur xooli escroquerie au mariage ba xew ca Parcelles Assainies Suzanne Sanoxo ab célibataire la bu doon gérer natt bu mag a mag am benn waay bu ñëw di ko bëgg gëm lu ko ne da koy takk fexe ba ndaw si teggi natt bi jël ko jox ko mu di xaalis bu tolloon ci 4 millions waa ji jël xaalis ba daw ak moom dem Dubaï toog fa